sama doom. ñu wiire ko sa doom gis na doomam ginnaaw Fatou la tudd. gis na ko. ñi nga xamante ni jàppoon nañ ne Titi mooy sa doom nañu jàpp ne léegi yaa ngi jotanteeg sa doom Fatou Tine ak Khady. jeex na. Khady rakki Fatou daal. maa ngi diggante ak ñoom. waaw keroog bi may woo si guddi comme biig la. biig la bi may woo. waaw booba Khady laa doon jokkool. booba Khady nga doon jokkool. d'accord. ñu naan defoon naa du ma la gis mukk ci àdduna. ndeysaan. man waxuma bi dégg sa kàddu. ndeysaan. bàyyi nag ma baalaat. ndeysaan. waaye. seen yaay yaa ma faal. bu ñu déggatee maa ngi may dégluwaat ci beneen débat. day nekk lool ci man. seen yaay yaa ma faal moom yaa ngi koy dégg. déedéet moom dégg nga ko ndax. taa nag di safoo coow li Sénégal mbégte lu ñuy am di ànd ak yéen saa su nekk di leen jukkil lépp loo xam ne moo di ay xibaar yu tukkee ci biir réew mi ba ca bitim réew coow li ñu doon laaj ana fan lay mujjee ci diggante Ndeye Fatou Tine ak genn góor gu ñuy wax góor gi Njoogu Tine dëkkee ci région bu Thiès nekk ci village bu ñu naan Njéefun moom moo fi génnoon yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Ndeye Fatou Tine di Titi ne doomam la ba daal di ne tey sax ab histoire boo xam ne ñenn ñi amoon nañu ci jiixi jaaxaa ci xel doon wax góor gi dafa naax li muy wax dëgg la am déet mu mel ni ñenn ñi gëmoon nañu ko ñeneen ñi ci des jàppoon ne que góor gi li muy wax amu ci yenn preuve ndaka noonu coow li bi mu jollee lu ëpp at ak ay weer yu ko toftal moom Ndeye Fatou Tine ñenn ci taskatu xibaar yi seqoon nañu ak moom laaj ak tontu mu mel ni dal dinay dëggaloon li nga xam ne moom moo di kàddu yi mu waxoon ne góor gi xamu ko benn yoon du papam ji ko jur génn na àdduna histoire bi daf ko jëlee kaw ba doon ñaan góor gi mu toog noppaliku ndax am na ci moom respect gérer njabootam ndaka noonu yenn kilifa yi ci biir réew mi déggoon nañu ko doon ci def intervention waaye ñi xam histoire bi dëgg génnoon nañu di weddi kàddu yi Njoogu Tine bokk na ci Mbayang Thiam bu 2STV ba doon indi ay leeral ba joxoon góor gi Njoogu ay indice wax ko ñaari doomam yooyu fan la ñu nekk ca Mauritanie ndaka noonu comme coow li mi ngi doon wéy di am ñenn ñi doon wax dëgg la am du dëgg ñeneen ñi sax doon jël Titi di ko xas ne papaam la na ko reconnaître mbir ma mujjee naa leer ba ñu xam ana fan la dëgg gi féete moom góor gi Njoogu Tine mujjee naa gis ñaari doomam di Ndeye Fatou Tine ak beneen rakam ñoom ñaar ca Mauritanie la ñu leen gisee mu doon kàddu yoo xam ne nag moom góor gi Njoogu Tine moo ko daal di génnewaat ci gémmiñam jokkowaat ak soxna Mbayang Thiam di balu Titi ak ne gis na ñaari doomam comme coow loolu xam nañ ana fan la dëgg gi féete moom Titi nag moom mooy baal góor gi Njoogu Tine wala baalu ko lum ci mënti doon góor gi Njoogu Tine gis na ay doomam lii la ñu leen doon faram fàcceel mu doonoon xibaar bu yees bu tukkee ci coowal Titi Ndeye Fatou Tine ak góor gi Njoogu Tine mi doon wax ne moom mooy papay Titi abonné leen activer seeni cloche de notification ngir ngeen mën a am suñu vidéo à temps réel jaa ngeen jëf